salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu dellu si deuxième partie mooy ñaareelu vidéo bi ci ñetti tur yi desoon muy Cheikh Mbaye ak Ndeye Fatou ak Jibril. ñu sàkku rek ci yéen image boobu ngeen di gis ci vidéo bi muy professeur Massamba Sall ngeen ñaanal ko bu baax yàlla suñu borom jéggal ko te xaare ko àjjana ndax daa nekkoon suñu wëllëre te jekkoon lool xam-xamu asraar donte jàngalekatu tubaab la woon jekkoon na lool xam-xamu asraar daan na fi ñëw léeg-léeg ñu ci waxtaan lu baree bari ci daara ji. kon ñu ngi sàkku la ngeen ñaanal ko bu baax a baax moo tax ñu jël photo bi def ko ci noonu daf fee jóge ci fan yi. ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ko bu baax a baax moom ku jekkoon xam-xamu asraar bi la. yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. kon dañuy ñëw ci maanaam ñi fi des kon xëy na ñu njëkk a ñëw ci Jibril incha allah bu ànd ak dogal yàlla. Jibril étoile am mustari la mustari xëy na mooy Jupiter. tabiam di maa yu maanaam tabiam ndox la maa yu mooy ndox. kon ay saraxam moom Jibril mu bàyyi ko xel. ay saraxam moom Jibril diwlin la ak guro ak pomme banane raisin ak orange xeeti firu yooyu yëpp ci saraxam la bokk moom Jibril incha allahu taala mu bàyyi ko xel ba ànd ak dogal yàlla. heure bi étoile am bi di taxaw nag bu ñu jëlee bëccëg gi dimanche ci bëccëg ndem soob na yàlla 7h étoile am dafay ñëw taxaw bu demee mu ngi dellu si 2h maanaam 14h. nga jël lundi étoile bi dafay ñëw 11h bu demee mu ngi dellu si 18h. boo jëlee mardi étoile bi mu ngi taxaw incha allah ba ànd ak dogal yàlla 8h bu demee mu ngi dellu si 3h. boo jëlee mercredi étoile bi mu ngi taxaw 12h mu bàyyi ko xel. boo jëlee alxames étoile mu ngi taxaw incha allah ba ànd ak dogalu yàlla suñu borom étoile mu ngi taxaw 9h. bu demee mu ngi dellu si waat 4h te mooy 16h. bu dee vendredi étoile bi mu ngi génn te mooy étoile Jibril bi di mustari 1h donc benn yoon boobu lay génn vendredi. bu dee samedi dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si waat 17h. kon Jibril étoile ma ngi noonu ak la ci aju. leneen li nga xam ne moom moo ci dolliku rek loo xam ne mën na ko bind mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni lay bind waaye daf koy booleeg juróom-ñaari alam nasrah lak sadrak maanaam day jël alam nasrah aaya bu mu jot mu dugal ci biir aaya boobu chet wa alxaytu alayka mahabbatan minni def ko ba am juróom-ñaari alam nasrah mu di ko sangoo waxtu njël maanaam waxtu fajar. loolu baax na incha allah ba ànd ak dogal yàlla. ñaareel bi mooy Ndeye Fatou alhamdulilah moom tabiam safara la. Ndeye Fatou tabiam safara la moom nag dafa mel ni moo boole woon ñaari tur yi di Cheikh Mbaye ak Ndeye Fatou tabiam safara la mu bàyyi ko xel mooy naari yu. étoile am mustari la waaye tabiam bi naari yu la. bu dee sarax yi li gën ci moom mooy mbiskit muy bari lum koy saraxe wala sax lu mel ni beñe mu bari lum koy saraxe ak beñe bu mu mënti doon ci ñuy lakk wala sax pain wala mburu di ko saraxe lu bari ak sondel incha allah bu àndee ak dogal yàlla. heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw nag ba tey wute kële daanaka comme ñoo bokk étoile bi di mustari alhamdulilah. bu dee dimanche 7h lay ñëw taxaw bu demee dafay dellu si 14h. bu dee lundi dafay ñëw taxaw 11h bu demee dafay dellu si 16h. bu dee mardi dafay ñëw taxaw 8h bu demee dafay dellu si 15h. mercredi dafay ñëw taxaw 12h benn yoon boobu lay génn.
jeudi mu ngi taxaw incha allah bu ànd ak dogal yàlla 9h donc bu demee dafay dellu si 16h vendredi dafay ñëw taxaw 1h benn yoon boobu lay génn. samedi mu daal di ñëw taxaw 10h bu demee mu ngi dellu si waat 17h kon loolu mooy li nga xam ne moom moo aju ci étoile Ndeye Fatou mu bàyyi ko xel incha allah. li nga xam ne nag moom Ndeye Fatou war na koo bind ci alquranul karim di ko jëfandikoo nga xam ne yàlla mën na ko dimbali incha allah ba ànd ak dogal yàlla mooy yaa ayuhan nabi ida talaqtumu nisaa bu fekkee ci ñi jànge warsu fataliquhunna li iddatihinna waxsul idda wa taqullaha rabbukum la tuxrijuhunna min buyutihinna noonu la koy toppee ba saaroowu jeex incha allah ba ànd ak dogal yàlla moo war a nekk surat 65 moom lay bind ba mu jeex bu ko defee mu wut parfum def ko ci di ko sangoo incha allah ba ànd ak dogal yàlla kenn ki ci des te mooy Cheikh Mbay moo ci war a des kon Cheikh Mbay tabiam ndox la étoile bi di Mariix tabiam ndox la étoile bi di Mariix bu ko defee mu xam ne kon saraxam yi xorom moo ci ëpp doole ak suukar mu xamee ko noonu ak soow xorom moo ci ëpp doole ak suukar ak soow bu ko dee man di baril incha allah surtout soow mi yàlla suñu borom mën na ko dimbali incha allah moom Cheikh Mbay mu bàyyi ko xel tabian bi moom ndox la étoile bi di Mariix comme ni ma ko waxee. donc li ci topp kon mooy heure bi étoile bi di taxaw laata ñuy ñëw ci li nga xam ne mën na ko jëfandikoo ci alquranul karim heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw alhamdulilah incha allah bu ànd ak dogal yàlla te étoile boobu di Mariix bu dee dimanche étoile bi 8h lay taxaw bu demee donc mu ngi dellu si 3h bu dee altine dafay taxaw 12h benn yoon boobu lay génn bu dee mardi étoile bi dafay taxaw 9h bu demee mu ngi dellu si waat 16h bu dee mercredi mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn bu dee alxames mu ngi génn incha allah étoile boobu di Mariix 10h bu demee dafay dellu si waat 17h bu dee alhamdulilah vendredi mu ngi génn 7h bu jant di fenk rek mooy njëkk a ñëw taxaw bu demee dafay dellu si waat 12h 2h laa bëgg a wax 2h mooy 14h bu dee samedi mu ngi génn incha allah ba ànd ak dogal yàlla 11h donc bu demee dafay dellu si waat 18h kon lii mooy li nga xam ne mooy étoile am heure yi muy taxaw ci bëccëg gi yëpp ak ay saraxam mu bàyyi ko xel moom mi nga xam ne moom mooy Cheikh Mbay li nga xam ne nag mën na ko bind di ko jëfandikoo bu demee surat 90 te mooy laa aqsimu bi hadha al balad wa anta xillum bi hadha al balad wa walidi wa ma walad laqad xalaqna al insana fi kabad char woowu lay bind ba mu jeex waaye aaya bu mu jot def ciy dugal wal fajri maanaam aaya bu mu jot comme bu ne laa aqsimu bi hadha al balad daf ciy dugal saar wal fajri wa anta xillum bi hadha al balad saar wal fajri wa walidi wa ma walad saar wal fajri laqad xalaqna al insan fi kabad saar wal fajri noonu la koy toppee ba mu jeex bu ko defee mu di ko sangoo incha allahu taala ginnaaw timis yàlla suñu borom mën na ko dimbali ci barke alquranul karim kon ñi ci des ñu jégal ñu rek ba beneen yoon incha allah lu mel ni suba wala beneen heure rek comme dafa mel ni sànq rek ñu wax ne am na ñuy bindaat waaye nañ bàyyi ba suba incha allah bu soobee yàlla bu ko defee rek saa suñu ñëwee rek dañuy topp ki jiitu la ñuy njëkk a jël ki ci topp kon ku ci nekk rek mën ngay bind bàyyi fi incha allah bu soobee yàlla